asalaamaaleykum wa rahmatullah wasalaatu wasalaamu ala asraf al anbiyaai wal mursalin seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokku jullit yi mbokku internet yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di ñëwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne moom la ñuy wax coranique les grands secrets nga xam ne waxtu wu nekk dañ ci séddoo ak yéen yenn ci secret alquran yi nga xam ne te yombal dundu doomu aadama yëpp te yéwénal ay mbiram ci zaahir ak ci baatin tey yi nag dañoo ñëwoon ak yéen ci secret bi nga xam ne moom la ñuy wax al waduudu nga xam ne mbir la moo xam ne li ci nekk ci ay secret ci ginnaawam mbir mu yéemu la waaye nag tey nag secret bi nga xam ne moo ñu yitteel ci al waduudu mooy secret bi nga xam ne bayra lay indi ci doomu aadama moo xam fekkee da ngay jaay wala ngay faral di def wàllu commerce wala ngay def wàllu business wala nga nekk di jàng képp koo xam ne daal yaa ngi yëngatu ci dara te bëgg nit ñi sopp la ci incha allahu rabbi secret bi boo ko jëfandikoo nit ñi danañ la bëgg ba loo wax danañ ci jublu loo ne déet danañ ko bàyyi ndaxte nag léegoo léeg itam nit ki bala moo jëfandikoo secret dañ leen di wax bu baax a baax secret yi ñu fi dugal mbiri alxuraan la dugaluñ fi benn secret boo xam ne wàllu leneen la dugaluñ fi secret boo xam ne pour sunguf la dugaluñ fi secret boo xam ne pour ren la secret yi ñuy dugal yépp pour wàllu alxuraan la kon nag képp koo xam ne yaa ngi jëfandikoo secret yi ñu leen koy baamtuwaatal te surtout àndoog laab ci sa yaram maanaam sobe bu nekkee ci sa yaram boo jëfandikoo alquran sa mbir day gën a jafe say mbir day gën a dëgër te doo gis benn résultat maa ngi leen koy wax alquran képp ku koy jëfandikoo na fekk nga am ak set ak cell ci sa bopp secret yi ñuy dugal ku setut du la jariñ secret yi ñuy dugal ku setut bul ko laal loolu rek nañ leen ko wax ndaxte léegoo-léeg nit dana jëfandikoo secret te boppam lay lor bu boobaa daf naan secret bi jëfandikoo naa ko baaxul fekk secret bi baax na moom ci yaramam moo baaxul ndax sobe du ànd ak alxuraan comme ni ñu leen ko waxee nag tey jii nag secret bi ñu leen indil secret la boo xam ne comme ni ngeen ko déggee al waduudu moom ci lañ ko liggéey ñu leen di fàttali ne al waduudu nag ñu ngi ci am ay jaaro itam jaaro la yoo xam ne daanaka mook secret bi ñoo yem ndaxte wàllu bayre la ak wàllu di dëggal sa yaakaar yi tas da koy dindi day aar itam ci maanaam lépp loo xam ne wàllu jafe-jafe la accident wala wàllu kaso incha allahu lépp loo xam ne rek di bloqué doomu aadama ci mbiram la daf koy dindi daf koy wàññi bu baax a baax duñ wax ne nag jafe-jafe du ñàkk ci yow waaye nag dana la dindil ay gàllankoor yu bëri yoo xam ne lu yàq dundu doomu aadama la tey nag comme niñ leen ko waxee incha allahu rabbi bala ñoo séddoo ak yéen secret boobu ñu leen di wax ne képp koo xam ne bëgg na am ci secret yi jaaro boobu ay leeral wala nga bëgg ci mën ngaa jokkoo ak ñun ci plus 221 77 286 38 79 plus 221 77 286 38 79 ñu leen di wax ne mooy nekk itam suñu whatsapp képp ku ñu ci oo téléphone di nga ñu jot képp koo xam ne itam whatsapp la boo ñu ooyee itam di nga ñu jot incha allahu rabbi secret bi nag comme ni ñu leen ko wanee muy secret bi nga xam ne moom lañ leen wax ne bayra la boo xam ne bayra bu am importance la bu am doole ci nit moo xam nga nekk homme d'affaires moo xam nga nekk businessman moo xam nga nekk chef d'entreprise moo tax nga nekk employé ci entreprise bëgg sa grade yokku képp koo xam ne daal jëfandikoo na ko incha allahu rabbi yàlla dana la yokkal ci zaahir ak ci baatin ñu leen di wax nag ne comme ni ngeen ko gisee nii noonu nga koy bindee da ngay bind kun bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim soo noppee nga bind baat bi al waduudu comme ni ngeen ko gisee nii alwaduudu bii nag gis ngeen rang bi
dañ ko bind fii bind nañ ko lu toll ci ñetti yoon juróomi yoon lañ ko bind kon yow mi nga xam ne yaa koy def doo ko bind juróomi yoon yi ndax exemplaire lañ leen di jox rek pour wane ne nii nga ko war a defee ba mat 2222 fois su la neexee mën nga koo def 222 fois bu la neexee mën nga koo def 222 bu la neexee mën nga ko def 22222 au lieu de 2000 mën nga ko def 22222 fois moo ko koy bind. soo noppee comme ni ñu doon waxee mbokk yi da nga koy tëj incha allahu comme ni ngeen ko gisee noonu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallima tasliman kun fa yakun noonu nga koy tëjee soo noppee da nga koy def saafara nga sangoo ko lu toll ci 15 jours nga koy sangoo incha allahu rabbi gannaaw boo ko sangoo ba noppi da ngay wéetal li nga xam ne maanaam moom mooy baat bi ñu leen di wax nii alwaduudu 222 fois wala 2222 fois wala 22222 fois soo noppee itam nga wéddoo yaa majiidu 99 fois heure boo jullee ba noppi incha allahu rabbi képp ku def secret bi incha allahu rabbi yàlla dana la may bayre boo xam ne incha allahu luy sax dàkk la te du masa dañ ndax léegoo-léegi ni dana am bayre ba mu yàgg mu dañ waaye képp ku jëfandikoo secret bi incha allahu yàlla dana yéwénal say mbir jubalal ak nit ñi ba lépp loo bëgg rek incha allahu danañ ci nekk ak yow bu soobee yàlla ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi leen di ñaanal yàlla di wax ne ngeen abonné ci suñu chaîne bi itam di partager vidéo yi ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi leen di ñaanal yàlla tawfeex ak taysiir assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu